waaye ginnaaw ma leen bëggee ziare war leen joxaat leen seen wàccuwaay day wax que ne Farba du wedd day yaakaar ne Farba rëbës bi ñu ko yóbbu chambre 42 bi ñu ko yóbbu ngeen yaakaar daf fay wedd du wedd. Naby Vision. pour yéen ñi ko xamul Farba chambre 42 lañ ko yóbbu mais weetu fa nag parce que bu ngeen fàttaliwoo ki nga xam ne mooy Lat Diop mi lekkoon suñu ay milliards di wër di fen naan lekk wa dara bañ jàpp ko mu dugal avance 3 milliards ñu koy toppee 5 milliards mu dugal avance 3 milliards desee ñu 2 milliards Lat Diop moom bu leen fàttali ba tey mi ngi ci kaso bi Lat Diop moom mi ngi ci kaso bi ba tey mi ngi ci chambre 42 moo Farba Ngom nag finalement ñoo bokk chambre moom Farba ñoo bokk chambre 42 lañ nekk ñoom ñaar te xam naa yàggatul dara ku mel ne Tahirou Sarr mën naa ñëw fekk leen fa keneen ak keneen mën naa ñëw fekk leen fa xam naa daal affaire yi est-ce que war nañ leen a boole benn chambre sax dafa mel ne dañ leen war a départager de parce que ay kulunaa moom boo leen boolee ci benn kaso te ñu lijjanti fay pexe ba def fa njaaxu moo tax man daal li gënoon a dal sama xel ñu séparer leen quoi séparer leen chambre yi mais pas boole leen benn chambre parce que mën nañ toogaat ci biir chambre di teg seen i dil kulunaa yi dañoo doy waar de mais nag pour ngeen xam ko rek Farba Ngom moo Lat Diop ñoo bokk chambre 42 lañ nekk fële ci Rëbës yàlla du det yàlla ay mbiram kenn xam ko kooru daaw le président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñoo woore woon ci biir kaso bi kooru daaw kooru ren gii Farba Ngom ak Lat Diop ñi ngi ci biir kaso bi te balaa yàgg dara ñeneen dinañ ñëw fekk leen fa kon gars yi lépp lu waay def da nga xalaat ne ëllëg bul bi mën naa tourner alal du dara Farba Ngom ak lim yor ci ay milliards Lat Diop lim yor ci ay milliards ñu xëy ne leen jàppale dugal leen ci kaso bi nii te dara xewul. Naby Vision. ban bal tàkkul xat damuwul dara xewul ñu ne leen ñuus ci biir kaso bi nii ak seen milliards yooyu lu mu leen di jëriñ Farba nag jéem naa kii ba taay jéem naa dugal ba taay mais juge bi moo bañ jéem na tayle ay immeuble am pour dugal caution mais juge bi moo bañ te Tahirou Sarr tamit war naa wuy ji mais wuy jeegul mais moom tamit mi ngi ragal tëdd kaso moo tax mi ngi profité di proposer juge bi pour que ne ko mën na ko jox ay immeuble am ay kii titre foncier yoo xam ne si nii tool ñetti 300 et quelques milliards pour lépp rek pour bañ a tëdd kaso gars yi billaay ñi leen di défendre xamuñu wër na yàlla dañoo gisul dossier bi waaye ñi gis dossier bi maître Doudou Ndoye moom moo gën a sari ñëpp moom nee na li ñu toppee Farba ñun mënuñu koo xam parce que dafa garaaw bi ko journaliste bi laajee nee na ko ñun li ñu toppee Farba ñun mënuñu koo xam bu ñu ko waxee ñun mënuñu koo xam parce que loolu dafa garaaw parce que wàllum yoon la te dafa xóot Doudou Ndoye wax ñu rek boo ñu waxee rek ñu comprendre lu ñu xamul naa fekk waxuñu ko rek waaye boo ñu ko waxee ñu comprendre ci sama gars yi. neexul ba neexul mais Farba Ngom moom vrai ngaaka la xam nga ngaaka Farba ku ñuy jiiñ dëmm ngay soccoo yeelu liir yow ñi ngi naan la da ngaa sàcc ay milliards la ñu wax nga détourné yow ak Tahirou Sarr ñu ni mi ngi toll ci 125 milliards yéen pour bañ a dem prison moo tax ngeen génne 442 milliards teg ko ci table bi léegi yéen piège bi dugg ngeen ci parce que yéen xaalis lañ leen di toppee li ngeen génne yëpp teg ko ci table bi xam ngeen ni di ngeen ko ñàkk parce que sénégalais yi ñoo ko moom des na yeneen dossier ndax milliardaire yow waxuma la 1 milliard rek Farba 12 ans 1 milliard ku jóge ci taasu ak affaire de sëriñ Naby Vision. xëy doon fi député ci 12 ans ak courtier nga am fi 1 milliard Farba ci Sénégal 25e pays le plus pauvre ci àdduna bi non gën nga dugal sa bopp ku baax yéen ay ngaaka dëgg ngeen gars yi rey nañ leen ndeysaan waaw masa coono rek 442 milliards ci Sénégal nga teg ko garantie doo dara yow foo jëlee xaalis boobu yow buñ nee la layalal xaalis bi looy wax mais pop waa nii rek jubal jubbanti dinañ nangu alal bi li nga tegoon garantie dañ koy jël ba pare dañ lay tëj ci kaso bi parce que da ngay fay ba pare xaalis bi moom da ngeen koy fay par la force. salaamaaleykum waa ma ne monsieur le avocat naa def avocat yaa ngi ci jàmm avocat monsieur le avocat ma ne maa ngi lay dégg de nit moom fekk da laa fay xaalis pour nga défendre
balaa ngaa laal dossier da ngaa war a xam lu mu def yow mënoo nekk avocat journaliste yi toog xëy suba ba ngoon toog foofu di la xaar nga génn ñu lay laaj fuñ ko yóbbu nga naan kër ay prison di waydil sa bopp mel ni ku yore Alzheimer yow génn nga kay journaliste yi kay boobu ba nga génne te bëggoo wax lu leen nga war a jël sa oto nga dem sa yoon waaye yow nga taxaw nit ñi di la laaj nga naan ay dañ ko tooñ ak nit mënoo ko tee mu dem këram ak mu dugg ak mu génn ak waaw bu soobee yàlla nañ ko génne koo leen di génne kooku yow xamul sa dossier ci li ci ne xamul dossier li ci ne nit te bu fekk dalaa fay alalam Farba jox la woon xaalis Sénégal bi mu sàcc mu fay la ko nga toog fii di wax di fàtte kenn xamul li ngay wax lan la Farba moom bu génnee dinaa ma yow di yow leen njëkk a porte plainte yow moom avocat boobu yow leen njëkk a ko porte plainte yow mi ci kaw yaa ngi ci jàmm jaanaal bu baax waaye. Farba ba mu duggee bon service financier bañ ko tegal dossier yi ñu tegal ko dossier mu génn carrément gis dossier yi bu mu génne ñëw ses affaires dafa jàpp bopp. Naby Vision. dafa jàpp bopp xam ne affaire bi jeex na say moo gën a xam ne day dugg dégg na Abdoulaye Ndiaye ngal ko wax ni lépp li fi am Ousmane Sonko mooy pas de responsable Ousmane Sonko sa bëggoon jàpp Farba Ngom pour duggee du génnaat soo yi dina jàpp ko Farba sa naax yi yàlla dara ay affaire Farba fooy ko wane de mettre en fait benn yoon état bii affaire Farba laa xam ne état bi dafa état bu faible waaw wala déet état bés bu séddee si wàllu affaire Farba bii ngeen xam ne révision compte du am te bu doo leen jàpp kenn parce que koo leen laal dina woo ay mbokkam fay ay nit ñi ñëw yuuxu carrément ngeen dellu ci ginnaaw te état bii fii la war a tapé fort xamal ne moom état bu fort la parce que gars yi respecté ñu nguur gi respecté ñu président respecté ñu premier ministre diffamation bu mu diffamé Ousmane Sonko buñ ko ci toppee du andi benn preuve ndax lan Ousmane Sonko dafa bañ pël yi bàyyi leen li ngeen di wax di Farba du xeet bi Farba tan wonaa leñol Farba tan wonaa fuutanke Farba tan wonaa haal pulaar añum tan wonaa fuuta onono mbaɗi yimɓe soɗo mbaɗa défendre Farba Ngom mbaɗe défendre Farba e argument boo leen défendre Farba défendre leen ko si argument mais Farba ban menace politique la am affaire de Farba Ngom état bi da ci war a def jusqu'à bout ñu mettre ko en fin benn yoon ñëpp noppalu ñu taxaw di fen nga naan Ousmane Sonko bañ buñ ñu bañ il faut ñu wax ko la leen bañe ak fan leen bañe da ngeen di taxaw di faire en face woote leen terrain ak pes da ngeen di pare pour da ngeen def caravane à la liberté ngeen jugee Fouta ba Dakar ngeen bàyyi saali ak rukk yi ngeen dugg ngeen jugee foofu dem Kër Massar dem Ziga Mitin te xaalis Farba ngeen soxla ku fiy ñëw il faut ñu jox la passe jox la ndox jox la l'argent de poste bare doo ñëw da ngay ñëw fan la force ndax lan yow xam nga ne dëgg indiwu la dañ laa fay xaalis nga ñëw dañ leen di xontu ngeen di ñëw moo tim nag dof bu ñu jox micro du téléphone ku tëb rek ñu jox la micro nga wax ci c'est pas normal dañu ngay toog national international presse yëpp ñu lay tiim nga naan Ousmane Sonko dañ ñuy bañ lan la bañe yow Ousmane Sonko da laa woo doo bàyyi fen Naby Vision. da ngay fen Ousmane Sonko da laa woo foo woo sa mbokk Farba moo sàcc Farba la ñu woo point amut ak ba état bi problème de rapport scientifique moo ko jàpp te rapport scientifique bu ko jàpp fan la force day dem justifier leeral bu dee dafa sàcc mu remboursé xaalis bi parce que xaalis bi si laa bokk si nga bokk yow moom di fennoo di wax ay leen li ngeen di def jël xeet bi di ko dóor xeet bi di groupe WhatsApp añam rek du Fuuta Farba rek du pël onon tan wonaa ɗo haal pulare onon tan wonaa fuurankoɓe mais Ngom fan la nekkee pël sax loolu war nañ ko xoolaat Ngom pël Ngom musuma gis Ngom pël man kay Ngom benn laa gis pël muy Farba loolu war nañ ko xoolaat jàngeen jëf sama gars yi jàngeen jëf yàlla moo ñu attewaat ak Macky Sall xaaral ma defaru sama gars yi Macky Sall daf ñu tegaloon benn projet boo xam ne 2012 muy le bassin de Niani Jabaron bi nga xam ne moom moo nekk ci Koungheul Macky Sall ne waa Sénégal bassin bii de damay def tout ba ndoxu xorom bi dugg si bassin bi mais li may fay première partie dina am deuxième partie dina am troisième partie première partie bi may fay mooy maa ngi war a fay 156 milliards de francs CFA yàlla ne ko yàlla moo wax ak Macky yàlla ne ko Macky sa sàcc yi ngay sàcc dinaa ko leeral yàlla ne Macky sa sàcc bi xamal ne du yegg doo ko lekk ci du rees yàlla def élection yi ñëw Macky jóge fii donc projet boobu dee na bi Bassirou ñëwee ne Ousmane Sonko waa Pastef nguur gu bees gi Ousmane Sonko teg ci loxo mbagg Bassirou Diomaye Faye ne ko Bassirou Macky Sall teg na projet loo ci xam Bassirou ne ko Macky sàcc la yàlla mi ñu àndal yàlla mi ñu sàkk xam na ne Macky sàcc la parce que dafa sàcc ba daw Ousmane Sonko nañ ko lijjanti biñ ko lijjantee Ousmane Sonko ne Bassirou xaalis bi Macky wax 156 milliards yi dañ koy liggéey ñun te dinañ ko liggéey ba yokkaat ci leneen te dinañ fay 146 milliards te dinañ fay 46 milliards donc ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nguur gu bees bi économiser nañ 111 milliards yoo xam ne dafa waroon dugg si gafaga Macky Sall ci këram kër ndeyam kër baayam ak ay jabaram ak sàcc yi ñu àndal tey nag dafa am ñoo xam ne kii ma taf nii duma ko tëb kii mooy Farba
Farba ndeyam bi ko jur xam ne sàcc la baayam bi ko jur xam ne sàcc la ay jabaram xam ne sàcc la ay doomam xam ne sàcc la ñi koy supporté xam ne sàcc la mi ngi bokk si benn organisation criminelle boo xam ne ñu koy wax APR. APR c'est une organisation criminelle comme le cartel de Medellín bi nga xam ne moo basé woon Colombie Pablo Escobar géré ko APR c'est une organisation criminelle Macky Sall moo nekk ci bopp bi muy Pablo Escobar from Sénégal nekk Ali Baba et les 40 voleurs kooku mooy Macky Sall ñoo ñoo toroxal Sénégal ñoo ñoo rey plus de 100 personnes pendant ces 12 ans ñoo ñoo tëj plus de 2500 détenus politiques yoo xam ne teguñ ko fenn ñoo tas kër diine yi ñoo tas njabootu Sénégal ñoom ñoo divisé waa Sénégal ñoom ñoo amené la rage et la haine au Sénégal. Naby Vision. politiciens de rage yi journalistes yi nag dañoo def benn say di manipuler. ne Farba Ngom de waa Europe ñu ngi koy supporter ba pare waa APR dañoo dem CPI def plainte CPI Cour pénale internationale ñoom lan la ñuy juger mooy crime de guerre la ñuy juger crime contre l'humanité et crime d'agression loolu la ñuy juger CPI amul leneen sàcc xaalis CPI du ko juger triande CPI du ko jugé donc waa APR dañoo jum ci xeex bi mbir mi du CPI mbir mi biir Sénégal la ngeen wane ne Farba Ngom société yi mu amoon ngeen wane ne Farba Ngom milliards yi mu doon transiter de droite à gauche Farba Ngom yan société la am Farba Ngom yan capacité la am bay def ay milliards comme benn ballon de ping-pong Farba Ngom ndeysaan dafa mel ni man jàngul français jàngul anglais jàngul japonais tukulóor mi làkk sax mokkalu ko peut-être kooku sànni xeer la mokkal na ko loolu rek la jàng Farba Ngom société mi ñi nga xam ne ñooy chien yi nekkoon biir APR am xam-xam muus seen ay alal foofu lañ ko doon jaarale mais Farba xamul ne même 10 000 francs su jaaree si banque génn si banque day am trace comme Farba moom muusul xamul j'assume rek la xam ci français maag moom a yem ma am loo xam ne dama koy teg muy troisième point bi mooy dama leen di yëgal ne sama gars yi la guerre se prépare en temps de paix. Naby Vision. la guerre se prépare en temps de paix 4 ans moo des ñu dem élection présidentielle futilité yi lu waxu këcaw yi sama gars yi génn leen ci génnee goo leen benn combat yéen ay position ngeen gagné mais pas combat terme militaire la position nag soo ko gagné da nga koy sécuriser. da nga koy sécuriser 1 kilomètre à l'avant ou bien même plus d'1 kilomètre à l'avant pour sécuriser sa position bataille bi ngeen combat bi ngeen war a gagner mooy bi nga xam ne moom la ñuy dem ni su 4 ans yi moo tey élection présidentielle yi di ñëw yéen ñi nga xam ne yéenay waa Pastefien yi mu am patriotes yi am ñi nga xam ne dañuy bañ ku jaay doole Sénégal noonu la tëddee Sénégalais bëggul kuy jaay doole sa morom mais Sénégalais soo sàccee dalay xool si bët ne la sàcc nga comme Farba ku ko xool xam ne sàcc la Farba ku ko bàyyi sàcc Farba ku ko xool sàcc Farba nag suba lañ ko woo suba la war a wuy ji maa ngi koy ñaanal Farba su wuy jee yaar na jaar fi la nungu suñu dugal ko si néeg bi ñu ne ko simeekul mu simeeku ñu ne ko sëggal mu sëgg ñu ne ko taxawal mu taxaw ñu ne ko sëqatal mu sëqat ba pare jàllale ko c'est Farba warul tëddee Dakar Farba Tamba la war a tëddee parce que milliardaire bu nekk prison xam nañ mais bu Farba du yomb ma bëgg leen waxaat leneen ne yéen ñi nga xam ne yéen a nekk pour combat bi vous avez arraché la révolution xam nañ loolu mais le respect il faut l'imposer c'est terminer la rigolade il faut qu'on impose le respect parce que ñii ko xamul buur saay nañu la buur dee na ñii xaj Naby Vision. kenn du ko non xaj da nga koy dóor yat mbaam soo ko sëfee mu bañ a daw da nga koy dóor yat donc ñii xaj saxaleen gën mbaam saxaleen gën mbaam xuux saxaleen gën mbaam sëfaleen gën parce que ñii su ma leen déggee ci télé yi ci plateau yi ñuy wax di diaboliser la cour des comptes xam leen ne ñii amuñ ngor xam leen ne ñii ku leen jàpp jaam xam leen ne ñii ku leen xool ay politiciens de rage ñu associé nag ak ay journalistes yoo xam ne mooy noonu mu am beneen affaire boo xam ne maa leen ko wax société civile bii fi nekk tey ne dañuy grève mooy société civile bi fi Macky Sall doon jox ay ripaas ak ay ngooñ ñu ub seen gémmiñ musuñ grève musuñ aalu musuñ xeex
musuñ xuloo seen yoon nekk parce que ñu doon ceebal ñu doon tooyal seen ceeb day jeex yéen sénégalais yi takku leen taxaw xam ne gaal gi yéen a koy sàmm gaal gi yéen a ko teg ci géej gi sàmm leen ko man de Lagato maa ngi waaj a samp benn mouvement boo xam ne sama gars yi yàkkamti nañ Baye Fall yàkkamti nañ Yaay Fall yàkkamti nañ gor yi yàkkamti nañ mouvement boobu nag ku dul Yaay Fall ku dul Baye Fall ku dul gor jaam yi ooyu ma leen si bullshit yi ooyu ma leen si chien de rage yi ooyu ma leen si ñi nga xam ne gëmuñ Sénégal ooyu ma leen si mouvement boobu mooy les sentinelles maa ngi koy tuddee les sentinelles de la république les sentinelles de la république képp koo xam ne da nga jóg Naby Vision képp doomu aadama boo xam ne da ngaa jóg muy à l'extérieur et à l'intérieur du Sénégal pour vision Sénégal 2050 bi nga sànni si suuf xëpp ci suuf dañuy jàkkaarloog yow képp koo xam ne liggéeyu ñi fi toog tey yaa ngi koy yàq ñu jàkkaarloog yow lépp loo xam ne ñi fi nekk tey ñu ngi koy leeral di leen ko leeral képp koo xam ne nekk woon Pastef wala bokk woon ci changement bi voté woo woon ñu ngi lay dañ leen la o pour ngeen ñëw élection présidentielle yii di ñëw ngeen voteel ñi fi nekk tey ndax du mun continuer jusqu'à 2050 les sentinelles de la république yéen ñëpp laa ci woo sama gars yi maa leen gën a yàkkamti parce que man maa yónni sama bopp yàkkamti ma maam Cheikh Ibrahima Fall ne na ndëgam dañ lay rey waxal dëgg dëgg moo ñu saf si dëgg la ñuy dund si géeju dëgg dënd la ñuy dox si duñ géeju dëgg la ñuy dox si duñ lab yàlla rek moo ñu jox loxoom yàlla moo ñu taxaw yàlla lañ yaakaar ñu ne un peuple un but une foi on nous tue mais on ne déshonore pas ma teg si ne la vie s'arrête où commence celle des autres respect à nos martyrs Sénégal moo ñu ñor kenn yónni wuñu ñu yónni suñu bopp yàkkamti suñu bopp Lagato soldat Sénégal sama gars yi partagé leen ko xibaar yi partagé leen waxtaan bi partagé leen ko gor yi bu leen ko partagé jaam yi parce que man jaam du ma xool jaam du ma topp parce que man vampire laa damay lekk jaam di lekk dëmm ñi nga xam ne duñ ay gor duñ ma topp bilaay walaay yàlla rek lañ yaakaar. Naby Vision. kenn du fi dëmm kenn du fi pati dañ leen réglé ba ngeen mel ni montre jóg leen suba nag ne da ngeen di génn ci réew yu Dakar yi di ngeen gis ne xam ne lépp dëgg la jaa ngeen jëf.